unsur mai fak ma ta reception ba ci tiwa nima waxtan la sawaj maniko kan munima abdou djouf maniko luma koy wax munima ne ko rewmi amatul da maniko dana ko ko wax bay waxin la am ni te tay fan mu ñew dama abdou aziz sama yonni neena xamatula maniko lutax muné né loy xaar ci songo abdou djouf wallahi billahi wal kitab ma xol ko ma diko bëgg jëppi faf ko yërem comme fan yoyo ni ngi wax ci radio bi gardien de la constitution rien ne sera plus comme avant maniko mons Mouni ma mani ko rien ne sera plus comme avant. Mani ko assalamu alaikum. Tili nyo gadi nyo khe lo khobo fi matou. Mom motu de Mansour si borom daraj. Sokhna astukan motu de Serigne Babacar borom daraj. Serigne astukan. Sohna suka na ngedan yewu 4h du matin di jamu boromam ba 9h ci suba amon numu mokalul ci tariqa bi man ni jangal na ma alquran dan bind kum gor kon nak bu tuddé serigne babacar borom daraji da fay am garantie waye mansour sete ma ngi daw ci bir keur gi ta mokalul jawharatul kamal wallahi kon nak kumu tudde borom daraji amul garantie amul garantie sete ma ngi daw mokalul jawharatul kamal ku bëgg na dem mu tariko ni mu bëgg ma jox ko parce que jaxan baax ñu ngi ni bëgg rek wallahi deug